ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee mooy gàncaxu semaine bi muy garab goo xam ne day sax fii ci Sénégal ñu ànd ceeg professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam ne bëgg nañ ko contacter numéro moo nekk sous écran bi. professeur semaine bi nag ginnaaw ba ñu la nuyoo dañuy waxtaanee plante bi nga xam ne wala garab gi nga xam ne moom mooy soon. waaw ñu bëgg a xam soon moom lan mooy ay njëriñam ci wàllu wér-gu-yaram doomu aadama yi ak nan lañ ko mën a jëfandikoo pour am wér-gu-yaram kooku. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare. di nuyu suñu mbokk soon nag garab la boo xamante ni bëri na njariñ. bëri na lu muy fekk. ci doomu aadama. bokk na ci njariñ yi abcès ñu wax ay taab. nit yu am ay taab ak yu demee noonu. donc même bu dee benn taab. donc bu amee xasum soon. di ko naan lu baax na. bu fekkente ni lu mel ni sibbiru la lu ñuy wax paludisme. tamit soon baax na ci. di am bu fekkente ni nag ku xam ne dafa amee anémie. manqué deret. bu amee xasu soon tamit baax na ci. su fekkee tamit li ñuy wax rhumatisme mooy moom it soon baax na ci. donc soon garab la goo xam ne baax na ci affaire jigéen surtout. muy règle douloureuse. yoo xamante ni bu ñuy gis règle. day metti donc bu ñu amee soon baax na ci. bu ñu amee ay bët yoo xamante ni day xonq parfois. du bëri wala muy xasan. ñuy naan xasum soon baax na ci. bu ñu amee bët yoo xam ne tamit soit day metti. moom it bu ñu amee xas bi di ko naan baax na xas bi wala ren bi. bu fekkee tamit nit ki day def ballonnement de ventre. nit ki di jooy maanaam. amee xasum soon di ko naan baax na ci. bu fekkente ni tamit maanaam ñuy wax maux de ventre. bii bi day faral di metti. bu amee xas bi. wala boo amul xas bi am ren bi. di ko naan baax na ci. su fekkente ni dafa amee li ñuy wax estomac. waaw. baax na ci. su fekkente ni tamit dafay lekk gaaw a def. bu lekkee daal restant bi du gaaw. waaw moom it ba amee xas bi. baax na ci. su fekkente ni dafa amee jaare aussi. biir buy daw bu fekkee ne boo amee xob yi. moom it daf ko infusion di ko daan baax na. bu fekkee dafa amee fièvre. muy yaram buy tàng. yaram day tàng. fu mu toll lu bari boobu. moo xam ci période si la moo xam bu dëkkee noonu yaram buy tàng rek. nga xam ne genre siti yooyu day demee noonu. moom it ba amee xasu sol. di ko utiliser baax na ci moom. prévention la aussi ci ay bëñ yuy métti koo xam ne xëy na bëñ bëñ sonal la. nga amee xas bi. baxal ba mu bax. bàyyi ko mu nga xam ne sa gémmiñ ñëwee nag nga di ko galaxndikoo. moom it baax na ci bëñ. ci wàllu dermato. maanaam yaram buy xasan. wala ay góom wala ay picc. yooyu it soon baax na ci. bu fekkee koo xam ne day miir. xam naa ni miir maanaam mu lié ak anémie bi ñu waxoon. wala bu fekkee anémie la liéwul tamit. mais daal day miir lu bari. xasu soon di ko naan. waaw soon moom garab bëri ay njariñ la. bu fekkee te nit koo xam ne dafa amee hémorragie interne. hémorragie mooy. dagg-dagg ci biir wala dog-dog. wala naaj nekk ci biir daal moom bu amee xas bi. di ko naan. baax na ci. su ko mënee jaxasee bëri nag mooy gën a di nu mu tuddati looro boole leen muy gën. muy xasu soon di ko naan. bu fekkee dafa amee hypertension artérielle. muy tension boo xam dafay yéeg. moom bu amee xasum soon di ko naan baax na si. su fekkee te ni ko xam dafa manque de sommeil. da koy indi ay jafe-jafe daal ci wàllu nelaw la am. moom it bu amee xasum soon di ko utiliser baax na ci. ci wàllu constipation muy seere. waaw day seere moom it bu amee xas bi di ko naan baax na ci. koo xamante ne tamit wax nañu ci wàllu impuissance sexuelle. gaaw yi boppam yu sëy yooyu. bu amee xas bi aussi. bu la reen bi. baax na ci bu baax a baax.
waaw bu fekkee dem na dafa amee ay métit bopp moo di tëdd. la moo amee manque d' appétit. du lekk appétit. doom appétit. waaw moom it bu amee xasam sol. di ko jël baax na ci. donc sol nag amul toxicité maanaam nekkul garab loo xam day lore. bu ko defee nag ni ñu koy utiliser mooy. soo ko amee infusion. bu dee xas bi nga infusion wala nga baxal ko. boo ci def baax na. bu dee ren bi tamit boo baxalee baax na boo ko infusé baax na. léegi nga jël ko nag di ko naan par genn wàllu kaas bu mag. suba ak ngoon. 2 fois. bu fekkee nag yaram buy xasan bi ñu waxoon la. wala ay picc yooyu nga xam ne feebar la doole bu la tension bu yéeg ba ëpp. su boobaa mën nga def ñetti yoon ci bis bi muy matin midi soir. donc moom amul benn danger di ko naan. loolu garab la koo xam ne daal su ñu dënk mën nañu baax na ci biir. baax na ci règle baax na ci infection vaginale yu jigéen yooyu. soon daal baax na ci yooyu ay perte blanche yooyu. donc ci wàllu jigéen daal baax na ci kaw moom. yooyu daal lañ ci xam ci sunu xam-xam. garab lu xam daal day na nettoyer yaram quoi. waaw muy mën a fay ba bari. léegi nag garab la mbaa dëkk bi bari na fi bari boo xam ne dina yomb pour am ko. waaw yomb na ko waaw boo demee ci jaaykat yi moom di nga wax. voilà mais si sax nag ci dëkk bi nii wala. non non bariwul nii ay Dakar yi. waaw àll ba rek kay. waaw ci àll bi d'accord du garab goo xam ne nii man xam naa ko ci gis quoi. ok garab yu mag la nii rek moom ay ngir yaa nag. xaay ak yooyu noonu la toll ci jaaykat rek laa ko xamee mais garab gi si boppam nii moo tax ma lay laaj ndax bari na ci rek xëy na côté Saalum xëy na. Saalum bi ak Casamance yooyu moom dina fay am. waaw c'est vrai xam nga espèce bu bëri ñu commencé. waaw même Saalum sax léegi bu ñu commencé démanqué garab yi dañuy dagg rek tam. waaw surtout ak kër yi ñeent. voilà yu demee noonu. garab dafa commencé tumuranke Sénégal. waaw parce que 2024 si yoon. nee ba 2024 àdduna bi kenn wartul woon di dagg bant garab di ko toggee. waaw àdduna bi parce que si wàllum technologie ak développement mbir yi egg na foofu. mais comme mbir yi dafa gëllu posé maasa wut. am zone yoo xam ne zone yi ñu nekk ba léegi waxuma la sax kër yi am na ñoo xam ne fi ñu nekk ba léegi ndéef lañ koy toogee. te xam nga ne 2024 Sénégal gii nit bu fekkoon ni ñi fi jaar ñëpp liggéey nañ li ñu war a liggéey. si 2024 bi ñu toll nit waratu fee waxuma la ndéef nit waratu fee toggee këriñ nit waratu fee dëkk ci néegu ñax. ndax ñàkk pexe xanaa bu muy dëkk mu nekk yow yaa bëgg. parce que da nga naan moo gën a féex ak moo parce que da baax ci yaram ak yooyu mu nekk yaa ko bëgg. mais nit waratul woon dëkk si néegu ñax parce que dafa amul moyen. su fekkoon gars yi liggéey nañ normal parce que Sénégal réewul te li fi am ci alal bëri na. li fi dugg ci alal bëri na. mais bu ñu ko defoon ni ñu ko war a def man yaakaar naa condition de vie yi doon na gën a baax ni mu nekk nii. voilà mais ba heure bii nit di for nefere nag. pour di ko togg xam ne taal pour di togg añ. loolu war na am Sénégal. c'est logique. yu bëri war nañ ko dépassé par heure bi. loolu moo tax gars yi di dagg garab yi nag ci la garab yi di manqué ba garab yi bari commencé di raar. moo tax xam naa reboisement bi ñu fi doon wax. xam naa tam dina baax tamit ñu mel ni yow am ay espace yoo xam ni dañuy xool garab yoo xam ni mi ngi waaj a disparaître. ñu jël ko di ko fa garder. pour postérité bi quoi. effectivement non yooyu dina baax mais xam nga doo am moyen bi baax doo am suuf si quoi espace bi nga la loolu problème bi. waaw ba profité sax laajaale loo xam doon nga ko ci vidéo yi passé. mais Pire ak Waalo. fan nga ci dëkk exact quoi. non Waalo dëkkuma ko. ah voilà d'accord day noonu rek. man nag dafa nekk sa dëkku maam la quoi Waalo. non ah d'accord waaw sama benn cousin boo xam ne Moussa ñii la nekk. dafa doon bay nekk fa. léegi nag li ma yóbbu Waalo mooy. xam naa As Babacar mooy kii wu Idrissa Seck. moo nekk mandataire Idrissa Seck. mu jege Idrissa Seck la As Babacar Guèye. moo ko fa représenté. moo fa représenté mais mooy mandataire Idrissa Seck nii sax actuellement. dafa jege Idi As Babacar Guèye ñu bëri xam nañ ko. mu doon liggéeyee ak moom ci wàllu métti. maanaam dafa doon yóbbu moom njëkk yóbbu Waalo. ma defal fa ay consultation gratuite. parce que temps yooyu ñu ngi def consultation. léegi chaque jour ma ko jëlee 200 personnes. pendant 3 jours. mu yóbbu ma ci dëkk yooyu nag ñu defal ko consultation ba garab yi ñu doon yëpp jeex macha allah. te boobu ni ñu ko doon liggéeyee mooy xam nga ñun dañ doon def social. yàgg naa la wax man yàgg naa ci social. gàmmu màggal lañ daan dem ay fu xewu diine am nag. ñu daan def. dem ba ci église bi sax dem nañ fa. Kër Masar def nañ fa consultation gratuite. dañuy ñëw defal consultation garab yi yëpp garab boobu mënut a am.
gi rek nga jox ñu jox la nga li nga soxla lépp. léegi noonu lañ doon def. dama doon am équipe. mat 8 personnes léegi nag fi ñu yóbbu woon Waalo. ñu yóbbu Waalo dañuy def fa 3 jours yoo xam ne chaque jour ñu dem benn village. groupe de waa village bi ñeneen ñi ñëwaat. jël ko 200 personnes par jour. ba 250 sax mu jur doon nañ ko jël. pour 3 jours yooyu ñu defal consultation jox nit ñi garab. léegi moom ñu yóbbu woon Waalo. mais bi ñu demee Waalo ba fekk sama cousin boobu Moussa xam naa ne Waalo bi maa ko doon woo sax naa ko dinañ fa ñëw. léegi nag bi ne ma gis ni espace am na fa. ndox am na fa. donc il faut l'exploiter. waaw loolu moo yóbbu Waalo. d'accord ma dem nag bay fa 4 hectares. xaal laata ma bay fa soble. chaque année ma jël benn hectare def ko soble ak yu demee noonu. mu doon surga la quoi. di ko superviser ak yu demee noonu. mais dama woon uniquement pour man di bay. maa woon surga yoo xamante ni. ñoo ma fa nekkaloon quoi. li bay di bañ da nga doon def. waaw kay moo tax daw naa. investir ci suuf te doo fa nekk. doo fa nekk moo tax daw naa loolu ko mu déggal doo fa nekk. waaw donc moo tax daw naa. donc ñu def ay 2 ans xaw ma 4 ans. donc après daal ñu ngi noonu. donc loolu moo ñu yóbbuwoon Waalo. mais pire sama maam moo fa dëkk tamit. sama maam bi jur sama yaay. dëkk yor daal. comprendre que ma jàngee fa primaire ba. CM2. nekkoon ci daara bi. bu fa jógee ci laa dem Tivaouane. mais sama man maa ngi juddoo Thiaré ñun sama papa la dëkkoon. ñu ngi dëkk sama papa nag ñu ngi dëkk ñoom ginnaaw la ko dëkk bu jox Boga Ndiaye Léona ba ñëw ba Léona. am na dëkk boo xam ne sama maam moo ko sanc. ñu koy wax Boga Ndiaye moom laa tuddee Boga Bio bi quoi. borom Boga Bio dëkk bi. waaw kay d'accord Boga Bio. Boga Bio waaw. wala Kër Mandior. parce que ñun sunu maam. sunu maam yi yàggee maanaam dafa amoon ñaari doom dafa amoon ay doom mais ñaar ñi kenn ki dafa nekk mu xàddam Cheikh Alhaji Malick. kenn ki nekk mu xàddam Sëñ Touba. comprendre moo tax ñun ci ñaari côté yëpp lañu féete. léegi nag ñoom ñaar kii mu xàddam Sëñ Touba kii mu xàddam te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. mais nag dëkk bi yëpp moom ko lay dégg naan la non Cheikh la ñuy wax bu dee Sëñ Touba. waaw waaw mën a corriger Cheikh Sëñ Touba mën a corriger. fi waxee comprendre léegi maam bi daf nekk. rek benn la rek ay terme yi boo xoolee ñoo parce que ñoo bokk. ma ñor dem nekk Cheikh Sëñ Touba. maam yàggee dem nekk Cheikh Alhaji Malick. mu xam ne Maodo laaj maa ngi nekk Cheikh Sëñ Touba. waaw Aliou léegi bu ko defee nag ñoom ñëpp ñoo nekkoon ci benn. te nekk benn famille. benn famille bi moo tax dëkk bi macha allah ñoo fa nekk. waaw loolu. ñu tuddee ko Boga Ndiaye ñun ñëpp ñaariñ sant xanaa jigéen ñi peut être. ñëpp a ñëw. léegi nag maa ngi saluer tamit baax nga may ma ñun sama benn grand frère. benn mag boo xamante ni moom dafa jëloon lépp jox ma ko ginnaaw yàlla. ndax sama papa moo ko doon ñaanal sama maam ak yooyu mu nekk suñu mag taxawuñu ci doon yëpp. mais barki dem tamit dafa def lu am solo mooy diggante village bi ba ci rang-rang ba. da ko defaraat rang-rang. ndeysaan da ko def rang-rang. mooy keroog bi suñu kaame bi wàccee passé am sama papa dafa tuddee ginnaaw kaame bi dina diggante bi yëpp. waaw moo tax nii oto yi mu ñëw ci biir dëkk bi. loolu nag bu teel liggéey ko ne 30 millions. donc jar na sant. bien sûr. waaw am nañ fa yeneen projet daara mën nañ def teen baag yooyu. loolu ñun jeunes yi daal ñu ngi ci taxaw moom. waaw war nañ internat ak yooyu. war nañ daal internat la ko def waaw. léegi nag suñu grand boobu di Ousseynou. moom def na fa tali ba mu egg. boobu jar na ñaar waaw. ñun jeunes yi. ñu ngi taxaw ci projet daara bi internat bi. yàlla ko yàlla moo tax. waaw ñu ngi taxaw tamit ci projet forage bi. muy teen bi. mooy salaatu jaariya bi ñoo xam. waaw. te village yi nga am yëpp ay borom xam-xam ñoo ko sañcoon mu dem ba yàgg nit ñi topp utum xaalis commerce ak móodu ba abandonné yooyu dafa war nit ñi nag bu ñu leen xaalis ba am as tuut dañoo war a ñëwaat nag dekkal li fa seen maam yi defoon. effectivement voilà parce que toujours loolu laay wax dëkk boobu war nañ ko def mais sama maam bi ñu yoroon daara bi nekkee xale daara jooju war nañ koo déclaré dañ ko dafa war a dekk si war a dekk alaja bi daan fa ñëw maam rawaan ngoom ay doom daan fa fekk amoon yooyu foofu nag dekkiwaat quoi bàyyi war ñoo dee rek ñu bàyyi leen ñu ngi ciy xalaat yàlla ko yàlla moo yombal yàlla baax na loolu moom loolu am solo la c'est damay dégg des fois ngay tudd waalo tudd lu bari sax léeg-léeg nga tudd pire quoi moo tax ma indi question bi fekk mi woon sama xel ci vidéo bi passé mais mënuma amoon occasion laaj la ko parce que comme ni ñu doon waxtaanee amoon occasion moo tax ma ne ma comme vidéo yi jeexal ni xaaral ma laaj la ko la leeral baax na ci quoi waaw mais nag sama cousin ma lay wax dama am nañu fay mbokk parce que ñu ma lay noonu suñu mbokk lañ waaw mais loolu daal moom fi yóbbu woon mais dañ fa demaat tamit xam naa dañ bay waat waaw man mi bëgg naa ko mais xanaa sore gi rek mooy problème te booy bayee foo xam dafa sore fi na dëkk des fois boo fa mënta féete toog fa di superviser comme ngay bay loo xam day jël 3 mois mu leer la 3 mois yi mën ngaa toog foofu waaw ma mat parce que képp ku ñuy seetaan ko xam da ngay investir si mbay la ngay investir
ci mbay boo fa mënta toog di fa xëy di fa gont ak ñi ngay liggéeyandool bu ko def loolu ma expérience moo tax ma koy wax boo ko defee rek di nga ci am loolu naqari doo ci amee résultat ngay dem di léegi ko bàyyi ak ñiy liggéey li cëpp doo ci amee résultat yi nga bëgg jaar naa ci voilà c'est très important mais bay moom lu baax ba lu boo xamee yoon bi di bàyyi foo xam suuf su baax la am ndox mu doy te nga xam li ngay def lu yomb amee xaalis loolu tam lu xam lu yomb amee xaalis la mais ñu bëri na dañ ci investir te fekk nag xamuñu ko nu muy fonctionner comprendre ak booy bay tam ci foo xam ne ndox mi dafa sori nga obligé def fa forage autour machine kii moo xam bëri bois yi la bu dee foo xam ne ay 10 mètres yooyu la bu dee foo xam ne ay 30 mètres nangam boo def pompe yi kii su dee groupe électrogène moo koy doxal comprendre pompe yooyu wala pompe direct yi ngay def gasoil léegi-léeg bénéfice bi nga ci war a am exemple laa joxe quoi soo waroon am 1 million bénéfice 700 millions mën naa jël gasoil voilà moo tax xëy na solaire bi mooy système boo xam ni xëy na mën naa indi ay changement ci loolu loolu ñu bëri dañuy dugg ci bay am jafe-jafe gasoil yi ñuy jënd ak moo leen di rey voilà mu ko kon macha allah professeur kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bii di ñëw incha allah waaw li ñuy tàggatoo yow mu ñu ngi sant suñu styliste bi rek Assane Diagne comme ni ñu ko waxee rek mooy solo yére bi comme ni ñu ko waxee tout le temps ku ci bëgg rek mën ko commandé ci 77 995 91 69 mooy numéro toujours duñ ko bàyyi di wax ku leen defal teraanga nga def ko wax donc ñooy nii yéen it bu ngeen si mënee jàpp ba commandé ko mu yokk liggéeyam du wàññi dara. waaw zone bu jàmbaare la. parce que jëlul gaar yi. demul def loo xam ne waru koo def. demul di sànni xeet ay manifestation bañ jàpp di ko tëj ay at muy ñàkk a liggéey. keroog booy ñu bàyyi de sax dama leen yërëm sax ay booy yoo xam ni ay xeer lañ ñoon sànni jàpp leen tëj leen 1 an moo tax ma yàgg a wax bàyyi leen manifestation yi ngeen di dem dañ leen fay jàpp te ñu ko diriger kenn du leen jàpp su ko defee nga toog fa imagine ñoo xam ne 1 an mi ngi nii seen yaay di yóbbu añ chaque jour yow nga nekkoon apprenti tailleur wala mécanicien ñu tëj la 1 an nga toog fa defoo dara toog defoo dara amul benn njëriñ moom mii nag bokkul ci jeunes yooyu voilà ama si yàlla mi ngi ñëw góorgóorlu demul ci ay manifestation même sax bu dee Sonko la faral quoi demul ci manifestation parce que tamit gis na ni boo ko faral léegi ma ñëw ci manifestation ba pare gi waa si surtout voilà damay lancer waale message kay xam naa moo tax rek ndax jeunes yi laay wax jeunes yi xamante ne ñoom dañoo ma yàlla jégal mais dañoo xaw a con voilà duñu xalaat bu baax quoi kon professeur macha allah am na solo xam naa ñuy joxe ñuy suivre rendez-vous ba vidéo bi di ñëw si des na benn vidéo bu ñu war a waxtaane muy dañuy ñëw ci huile essentielle ban plante nga jël huile essentielle bi ñëw muy jinjeer huile essentielle bu jinjeer waaye yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi ngi koy jëfandikoo ak dosage incha allah kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba semaine prochaine di déggul nag lañ fi wax tam jëm ci cadre politique parce que politique dafa xaw fiir loo ci pour ndi nga wax nit mu nga wax ci dara mu déranger nit dafa yomb mais jubluwuñ ci loolu daal suñu xalaat rek lañ ci wax voilà jërëjëf